57e édition ziara annuelle bu Arafat Serigne Mame Malick Dramé doon doom ci Serigne bi sëñ bi ñu ngi lay nuyu di la ziar itam ci bés bi di la ci ndokkeel bàyyi la nga nuyuwante ak ñi lay bàyyi xel ci Arafat Info. jërëjëf Mouhamadou Mansour asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. ñu ngi lay fay di la delloo sa nuyoo gën gaa rafeti delloo hin muy wa aleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. di siyaare waa Arafat Info. di siyaare mboolem taalibe yi di siyaare mboolem mbokk jullit yi. solo bi waxtaan bi daanaka donte le xam nañu xataayu bés bi waaye nag bëggoon nga ñëwal ñu ci solo bés bi nga xamante ni ci la ñu nekk tey mu di ziar Arafat waaye itam solo ziar ci boppam. jërëjëf Mouhamadou Mansour xam naa laaj boobu tontu ci mën na yomb lool waaye mën na jafe ndax fa tabarakallahu li nga xam ne mooy ziar bi di ziar Arafat boog moo tëdd dalee fi nga xam ne ñu ne bay ci say we kon ñu dalee ci suñuy we rek mu ngi tàmbali defe naa ne ci histoire bu fekkee jàpp fàttewuma ko ñu ngi tàmbali ziar Arafat 1966 ci dogalu lenn ci ay kilifay taalibe yoo nga xam ne tabarakallahu seen yitte ñu ngi ko ajoon fii Arafa ci gannaaw góor gu tedd ga Seydi El Hadji Omar Dramé radiyallahu taala anhu ñooñu nag amoon itte di fi ñëw di ziar waaye nañ ko daan defee par rapport ak léegi mu am tuuti ab wuute ndax siyaar munfarida maanaam par kenn bokkut ak siyaar boo xam ne mbooloo ñoo ko bokk séq ko di ko def noonu ñu daan def am na ci histoire lu ma dégg ci Balaaji Omar Ndumbe mooy Balaaji Omar Wade ca Taïba Ndioufène moo ma ko wax mu ne ni ñu daan ñëwee di siyaar si bis bu ne ñaari nit ñëw tekki saret bu gannaaw subaa ñetti nit ñëw tekki saret ak góor gu tedd gi ni mu hitteeloo woon xam-xam ak jàngale dégg nga sa baay Amadou mu ne li ko dalee ci buntu këram ba ca jàkka ja ci gauche ak droite ay néegi taalibe la woon maanaam li ko dalee ci buntu këram moom Seydi El Hadji Omar Dramé ba ca buntu jàkka ji muy guy googu sa ci jàkka ji côté bu nekk ay néegi taalibe la woon noonu nag mu hittiloo woon jàngale ak jàng ak liggéey ak niñ ko daan ñëwee di ko siyaar yooyu moo dem ba mujj mu laaj taalibe yi ndax ñoom mënuñ dajee waxtaan ñi bokk def benn bis boo xam ne bokk ut mu jox leen turu daayira ñi def benn bis boo xam ne nii incha allah ci at mi ñëpp fee bokk dajee ñu ziar ko suñ paree nag li des ci at mi mu mën a am nag liberté pour mën a jàngale. loolu nag defe naa ne ku ko dégg di nga xam ne sëriñ bi tooloo na xam-xam bu baax a baax a baax a baax a baax ndax ni mu fonkee ay taalibeem ak bis bu tedd bi ni mu ko fonkee woon cër bi mu ko joxoon waaye gis nga ni mu ko organisé kaar kon. loolu royuwaay la boo xam ne ci wàllu noonu ñuy defee ziar alhamdulilahi rabbi alamina nit mën na ci sukkandiku xam ne ziar Arafat daal nii ñu koy defee baax na ndax dañ ko jëlee ci kalifa wasalaamaaleykum. macha allah waaw bisimilah leneen loo ci am. waaw xam naa tàggoo xam naa sëriñ bi loo ci am loo ci leen loo ci bëgg a laajaat rek. ñu jeexalee ko ci diggante Cheikh El Hadji Omar ak relation bi mu amoon ak taalibeem. waaw surtout. cofeel googu. loo ñu ci mën a ñëwal. ba tabarakallahu Seydi El Hadji Omar Dramé ba sa bay Amadou mu ne dafa mos a wax ne damaa yor këno xam nañ lan la jumtukaayu jëfandikukaay la boo xam ne tabarakallahu xam nañ lim mën a yàq wala boog ni mënee boog défendre boog mu ne dama yor këno yore fetal yore pistolet ci waxinam mu ne sama këno gi sama taalib yi laa koy garder sama fetal gi sama njaboot gi sama pistolet bi sama bopp bàyyi laa mos a dégg sama baay sëñ Ahmed mu ne seen waajur noonu la daan waxee pour rek wane gëdd bi nga xam ne jox na ko ay taalibeem ak fonkeel gi nga xam ne moom la fonkoon ay taalibeem daanaka sax mën nga wax ne fa tabarakallahu taalibeem fa mu tolloon ci xolam doomam jim jural boppam tollu fa kon Seydi El Hadji Omar Dramé mën nañ wax ne amul doom taalibe la am parce que ci noonu mu waxee mën nga ci sukkandiku xam ne kii ñi ko topp di ay taalibe fa tabarakallahu ñoo ko gënal fuuf ci xolam ay doomi boppam yi mu jural boppam ak li doom di foor ak li doom di neex ci xol yëpp fa tabarakallahu kon loolu mën nga ci déggee ne relation ak i taalibeem xóotoon na xóotaay boo xam ne nii nit mënu ko amal àpp li ca toppaat mooy boo seetloo
sëriñ bi muy Seydi El Hadji Omar Dramé radiyallahu anhu njabootam maanaam ñi nga xam ne ay taalibeem lañ boo seetloo ci biir kër gi taalib yi mag yi nga xam ne tey ñu ko daroon la ak doomi boppam yi ma dem rek ci côté alaaji yi alaaji yi dama am góor gu ñu wax maam Bakar Mbow ca Mbowen ma ko nuyu ji woon ma fa yendu ji woon mu ne ma sa maam Alaaji Omar Dramé de taalibe ma ko gënal doomam ndax ni mu fonkee taalib yi kaar mu ne ma ca Banjul banta la ma mosoon wax ne ma Bakar Mbow da nga xaji mu ne bi mu naan ma da nga xaji de mu jaaxal ma lool ndax man dama faqiiru maanaam ni waxee comme loolu ñuy wax faqiir koo xam ne dafa aji néew ji doole la loxoom jotutoon gannaawam mu ne may wax ju jaaxal ma ñu jógee Banjul tuuxu si Touba Mbowen waaye jamono dox ba bis rek gune yi ñëw ne ko bàyyi dañoo bëggoon nga aji màkk boobu nee na mu ngi màggataay boo xam ne yaakaaroon na ne bu demee defi visite médicale du jàll mu am benn doomu jiitleem bu ñu wax Keeba xam diw Caam kenn la woon ci njabootu Baye El Hadji Mouhamed Soukey dama fàtte tur wa moo ko yóbbu mu ne institut islam ca Ndakaaru mu ne biñ ko testé gis ne kii mën naa aji fa tabarakallahu mu ne bi mu ñëwee nag waaj aji waaye gis nga ko ci dogalu yàlla bi mu ñibbisee diir bu gàtt rek la fi defaat daal di dëddu àdduna ndax booba magaay ga waaye la ca toppaare la ca am solo rek mooy alaaji kum di waajal xaji ni mu ko yomboon a waxee ay taalibeem ak lim ci defar loolu fa tabarakallahu kenn mënu ko lim app bu rëy app bu yaatu la loolu kon mën nga ci jàpp rek ne Seydi El Hadji Omar Dramé daal gàcce ngalama moom ci ni mu uufe woon ay taalibeem ak ni mu boote woon ay taalibeem ak ni mu taxawoon ay taalibeem waaye lépp nag mu sukk ko ci sunna Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak xam-xam fa tabarakallahu li ci am solo rek ci ñëw bi mooy az-ziyaadatu wa ziyaadatu maanaam siyaar moom ñëw pour dollandiku la waxuñ dollandiku loo xam ne fay dem jural la nga yóbbaale tere yàlla lu maanaam wal iyaasu billah nga yóbbaale lu yokk say bàkkaar déedéet waaye nga sippi say bàkkaar ba mu seet wecc yóbbaale jëmm ju seet wecc mel na nga gane woon àdduna ci ñàkk bàkkaar waaye nga yóbbaale fii tam dooleeku ragal yàlla ndax it boo ne maa ngi siyaare ji sama sëriñ lu mu gàtt xëy na di nga fa dégg kenn ku ne qaala allahu wala qaala rasulullah sallallahu alayhi wa sallam loolu bu boobaa su fekkee taataan nga ca mën nga fa tànqee loo xam ne zahiran boo demee incha allah dina la mën nekk loola jëriñ ren ba déwén sëriñ Ahmadu dafay wax ne bopp bi am njëriñ dafay am noppi ndégg maanaam noppi ndégg da cay sax boo toogee sa kër sëriñ lu mu gàtt bala nga fay jógee fexeel tànqee fa loo xam ne loolu laa doon wax sànq ni nette wax naa fi lu mel noonu ne mën naa am ñu tànqee fi loo xam ne ci saahir jar na xat moo jot ñu dikk siyaare si jar na itam fu ci waaye dëkk ak loo sori bu siyaar jotee nga ñëw siyaar si jar na itam fu waaye dëkk boo ñàkkee war waaye soo ko amee bu siyaar jotee nga ñëw siyaare si la ca biit na nga xam ne bët mënu ci tegu loxo mënu koo laal loolu meneen mbir la ndax siyaare boo jógee ki nga jëmali la tax nga topp ko loolu meneen mbir la xam na lu saahiri am na lu baatine waaye ma wax rek noonu ci saahir ne xam-xam yi nga xam ne lu mu gàtt dañ ko fi tànqee yal na nekk luñ mën a dégg allahumma ij'alna mina llazina yastami'una al-qawla fa yattabi'una ahsanahu ñu gën a góorgóorlu ci wàllu njub góorgóorlu ci ragal yàlla góorgóorlu ci wàllu dal ndax kat yonent yàlla Suleymaan alayhi salaatu wa salaam ku yàlla joxoon nguur la mu nekkoon nit sëriñ ci niñ koy waxee ndax yonent la woon waaye ba nga xamee ne dafa ànd ak gànguuram nga di dox bu juwaadu nam la yàlla def ne fa qaalat namlatun xoolal mu ne jigéen nam la bu xorondong bu jigéen ba def ne yaa ayyuha namlu duxulu masakinakum laa yahtimanakum Suleymaan wa junuduhu wa hum laa yash'uruun mu ne ay yéen xorondong daw leen dugg leen seen biir kër yi balaa Suleymaan ak si moo gàngooram nga moo armeem bi nappaajuñu ñun ñu moo ko ruub te ñun buñ dee ñoom duñ ko yëg maanaam booy dox ba dëgg melentaan mën naa dee ci dëgg bi nga ko dëgg yow ngay dem sa yoon doo yëg ne dëgg nga melentaan maanaam bu dee tabarakallahu maanaam xamula doole daal ci ni ma ko mën a waxee da ngay xam yar boo xamee yar mën nga ànd ak borom doole te bu lu mu yàgg dooleem jooja yow doo ci jëlee benn ak lor bu ko defee kon nañ yar njaboot gi tàggataat leen ci julli tàggat leen ci topp seeni way jur tàggataat leen ci jox mag ñi cër
tàggataat njaboot gi ci jox seen bopp cër xam ñan ñooy ñan ñoom ñooy ñan ci cadre amana rasul bi ma unzila ilayhi min rabbihi wal muminuuna kullun amana billah yonent yàlla muhammad di sallallahu alayhi wa sallam mu gën a tedd kuy tedd mu gën a rafet kuy rafet jikko wa innaka la ala xuluqin azim kon ni ñuy royee ci yonent yàlla muhammad sallallahu alayhi wa sallam ay jikko yu rafet ni royee ci yonent yàlla muhammad sallallahu alayhi wa sallam ak dal ni royee ci yonent yàlla muhammad rasulullah sallallahu alayhi wa sallam ay teggiin bu ko defee insha allah rëq-rëq yu bëree bëree bëri mën naa xam insha allah yàlla danañu ci musal ndax it noonu yàlla bi iblis moom dafa ngemb rek moom saa bu xeexoo du nelaw du gëmantu du toqi du yokki ma jàdd foofu danaa xaw a guddal foofu nga baal ma Mouhamadou Mansour dafa am benn xisa bu doon nettali ci iblis wa laanatullahi alayhi mu benn dëkk boo xam ne rek ma joxe ci misaal mu ne dëkk ba dañu amoon benn garab ci biir dëkk ci gannaaw dëkk ba mel ni dañu am bis buñ tànn lu mel ne alxames joo jot ñu dem ca dëkk ba di tuuru di def seeni mbir di jaamu garab gi di ñaan seeni soxla seetaane naara leen fa zayyana lahumu seytaanu amaalahum lam defoon bil xiis ak ñoo ko toppoon seetaane naara leen garab gi bu xaaja bu ñu fi wax rek xaaja ba lijjantiku benn bis nag am benn waaju am pas-pas ne garab gi ne mu ngi dindi rékki ngëmu nit ñi mu ngi yàq seeni pas-pas ak seen ngëm yàlla garab gi naa ko góor benn yoon dem ci tëgg yee defar lu simiñ wu rëy daal de xëy bis ne mu ngay dem daane garab gi mu tànn bis yi xam ne kenn du fa jege kenn du fa ne ba mu njëkk xëy dem goro ba wàcc jot lim gor ci garab gi xóot lool deuxième jour ba mu xëy di dem ci àll ba dajeeg iblis mu melokaanu nit nuyu ko ne ko waa yow sëñ bi man de yoonu gor yi laa doon laaj fii yoon wi aw nii jëm boori boo doon dem Kaffrine fii foo fay aw mu ne ko yoon waa ngi boo jéggee nii boori mbalkama rek continuer yoon baa ngi noonu mu ne ko yow xanaa da nga tàmbali ruuj mu ne ko déedéet man daal benn garab gu ne fii nit ñi di ci bëgg a yàq seen pas-pas moom lay daane mu ne ko yow dee ñàkk fayda wucc bi garab gi loo ciy daane mu ne waa ji ne ko garab gi danaa ko daane iblis jéngu waa ji jéngu iblis jéngu waa ji jéngu rek ñu ne carax songo bi songoy waa ji yoroon semiñ bi yenu ko ba ca kaw dóor ci suuf war bës puut gi mu ne ko bàyyi ma baal naa la bàyyi ma dem mu bàyyi ko mu dem ci suba ga iblis soppeeku ab patron lu mel ni ñooñ de sol costume cravate yore lu mel ni ab malet def ci xaalis bu bëri moo dajeeg waa ji ne ko sëñ bi yaa ngi salaamaaleykum grand na nga def mu ne maa ngi fi rek man dama indi benn procès ci dëkk bi de dafay leble ay xaalis ay bon ku ci bëgg da ngay ñëw adhéré da ngay joxe boo joxe téeméer rek dañ la lebal 1 million nga liggéey ci bu weer wi deexee nga fay intérêt bi bëriwut waa ji ne ko si yéede loolu neex na bay bëgg a dee mu ne ko waaw foo jëm nii mu ne ko dafa am benn garab gu ne fii nit ñi de ci bëgg ay seen bopp di ko jaamu daanaka moom laa doon daane ci waaye yow kay kon xaaral ma ñëw mu ne iblis dindi 20 000 jox ko ne ko léegi yow demaale sa kër nga lijjanti loo añee après man danaa ñëw foofu laa war a dal si sax danaa la def njaate gi ana kër borom dëkk waa ji ne ko kër borom dëkk nga ne demal jaaral fu gaaw maa ngi demaale kër ga ñëw rek ne soxna si am demal ci kii ba dibite kii ba buusi ba dama jënd 3 kilo yàpp andi maa am gan iblis jaar noonu rek ne mes waa ji yóbbu 20 000 yi jënd añ bokk ak soxnaam ñu lekk yàlla rékki pas-pasam ñeenteelu fan ba mu xëy dajeeg ponkal moom dajaloon ci bëlam yi ci deuxième jour ba mu ne ko sama waay yow yaa ngi ci sa garab gi ba léegi di gor mu ne ko waaw garab gi kenn mënu ko tere gor mu ne ko boo koy laal tey de maag yow la mu ne ko aywa nowoon fa woon sànni semiñ wa rek nit nii rek iblis xenu ko ba ca kaw dóor ko ci suuf mu xëm bi mu xamee mu raay kanam gi mu ximale ko mu téye ci puut gi yëkkati mu jóg taxaw mu ne ko loo wax mu ne ko banaa bàyyi naa garab gi mu ne ko nel mott dem ñibbi bàyyi fi garab gi waa ji départ di dem mu ne ko waat taxawal mu taxaw mu ne ko doomu laa yaay kan mu ne ko waay yow yaay kan ak sa xam doole mu ne ko man la iblis sa premier jour ba ngaa xëy ñëw gor ma gis la ci àll bi ñi ma laa laal boobu maa ngi seen malaayika yaa ngi la wër ndég pas-pas bi la yàlla jox deuxième jour ma ñëw nax la pour xeex ak yow bi nga ma jegee rek jibril romb ma ak mbaggam yi la ma xupp rek ma daan xam nga ne man loo ma dara mbaggam jibril moo ma daane waaye du yow du sa kattan ñetteelu fan bi ma ñëw jox la xaalis nga dem lekk yàlla rekki sa liman wal iyaasu billah yéen yàlla musu seytaane du tayal du toqi te fu mu la jaar nga tëj nga të
mu jaar fële boo tëyee mu jaar xoolu xaalis lu mu yàq fi ne ci pas-pas ci réew mi ñaata doomi soxna ñoo soppeeku fu ne ay demkat da dem ci danse yi di war oto boo xam ne daanaka ministre sax waru ko yenn ma yàlla jégg tudduma kenn nag waa dama isima rek ku foog nag yaa moom waaye lenn ci ay doomi soxna tey seen pas-pas ri kii ku ne bu yàgg mënatuñu ñaanal kenn sama ku mel ni man boog ñi mel ni man mënatuñu ñaanal kenn dara ba mu nangu mënatuñu ñaan tàllal seen loxo bu ñu xewoo ñaan di jooy ba la leen doonu taa déeg bu sax ñax waaye li ñuy ñaan yàlla du ko nangu ndég lekk lu xaraam yenn ci yàlla musa kon yenn yàlla musi seytaane musañ ci lépp lu yàq luy rekki sunu liimaan musañ ci lépp luy tas sunu pas-pas kon loolu ma tàmbalee ko rek taalibe bi mën ko barkeloo ku ci nekk na nga xam fu sa dégg-dégg toll ci li ma wax bu ko defee kenn ku ci ne fa sa dégg-dégg toll bu ñibbi ca loola nga ca fa sa dégg-dégg toll la ca sa njëriñ di toll fii ba incha allah siyaare 2024 bu ci yàlla xam ne yal nañu ko fekkee jàmm kilifa gi yàlla bàyyi ko sunu kanam mu yàgg ñu jiite yàlla xaar ko sàmm ko may ko wér ak kattan mboolem ku fi teew yàlla faj sa aajo mboolem ku teew ci bis bi loolu sax sëriñ bi warlul na ko bopp man foofu duma fa sori sëriñ bi xaasalal nag mboolem ku teew ci bis bi incha allah ca itam ba mu ko waxee du tey kon wasalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakatuh waa Arafat Info maa ngi jéggalu baax ci guddal gi te li ci am solo rek li ngeen ci dégg te mu am solo ngeen xam ne mbaaxu sunu borom la li ci xamul solo ne ngeen xam ne sama ñàkk solo la wasalaamaaleykum wa rahmatullah waaleykum salaam wa rahmatullah jërëjëf ci kaddu yi am solo yooyu Cheikh Mame Malick Dramé nekk doom ci sëriñ bi kaddu yi dénkaane la woon Ziar Arafat 57e édition 6 mai 2023 sant ñëpp gërëm leen jox leen dig daje léegi incha allah ci programme bi jaa ngeen jëf